ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda, Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Muhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bii di seen diine. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk di ñaan sama borom boole ñu defal ñu jàmm biir ak jàmmi biti. yenn ci mbokk yi nag ñu ngi tawat wolof yu xóot yi ma ne leen di yéen xamu leen wolof yu xóot man sama wolof yi dara baaxoo ci jàng laa nekk waaye kuy doomu wolof rek war nga góorgóorlu ba ni nga rusa defee faute walla rusa wax ne xamuma suñu prononcé baatu tubaab war nga def fukkam ci gëstu làkk bi nga nàmp ba rusa wax ne xamuloo donte jikko yi bu ñuy wàcc ci làkk yi lay tàmbalee léeg-léeg di nga dégg kuy wax wolof doo xam sax li muy wax te daf ñuy dal ñun ñi léeg-léeg ñu déglu suñu waxtaan dañuy jéppi suñu bopp ndax dañuy xam ne règle wolof yi respecté wuñu ko defee nag ñu ciy jéggalu ndax léeg-léeg rek accent saalum bi dikk waaw te du ko yàq nag mu mel ni tamit leçon yi ñuy séddoog yéen ñu ngi ko jëlee ci ndeyi téere yi ñooñ sunna bu ñu xoolee madahib bi ñu seet wax ya ñu sukkandiku ca madhab yooyu ñu boole leen gis ñi nga xam ne ñooy majorité lanay seen position ñu indi ko ñi nga xam ne seen wax mooy minorité ñu indi ko seet ku ca nekk lan la tegtaloo ak ku nekk ca ñoom lan la sukkandiku ba ne lam wax mooy noona ñu seet jumhur lañu wax ak nañu tontooye minorité seetit minorité lañu wax ak nañu tontoo jumhur ñu indi ko tegal leen ko ci taabul ji ngeen lekk walla ñu bokk lekk loolu mooy solo yi li ñuy def walla loolooy sukkandikuwaayu li ñuy wax lu tax ñu wax ko dafa am suñu mbokk bu baax bu ñu bind ñaari yoon di ñu laaj ban téere la ñuy jàng muy al ustaaz alxaaji Malick Ndiaye ñoo àndoon daaw jéeg dem Makka mu nekk fële ca zawiya Cheikh alxaaji Malick ca Harlem ñu koy nuyoo passage ak ustaaz Souleymane Ndiaye di fa taxawee moom it duruus yu am solo ak suñu baay bu baax ba imaam Jibril Dieye ak ñañu bokkal jàkka ji yépp tabaarakallahu looloo tax ñu leeral ne ay buxuus la yu ñu taxawee ci suñu wàll waaye yii ñooy sukkandiku waaye loo defee démb jàngoon nañu waajib bi aqsaamihi ñu tuddoon ci ñeenti xaaj ñu jàngoo nit ay masail ay question sur waajib muy farata ñu tuddoon ci juróom benni masala loolu nag moo ñu yóbbu tey ci rakki waajib kii mandub
mandub ci luga mooy madu ku ñu woo ci dara lu mel ni invitation danañ koy tuddee mandub. gis nga ki ñu tànn sax teg ko ci parlement bi dañ ko fa woo pour mu taxawal fa peuple bi danañ ko tuddee mandub. waaw mandub ci luga mooy ku ñu woo. waaye ci istilaaxu sharia nag ci istilaaxu fuqaha ma amara bihi shaariu la ala wajhi l ilzaami ka sunani rawatibi mooy lu aji yoonal ji ki yàlla digle te digleewut ko ci anam ak waral niki sunanu rawatib mooy julli yi ñuy julli balaa ñoo julli farata lu mel ni ñaari rakka wala ñeenti rakka balaa ñoo julli tisbaar, ñaari rakka gannaaw tisbaar, ñaari rakka gannaaw timis, ñaari rakka gannaaw gee, ñaari rakkaay fajar balaa ñoo julli farataay fajar. muy fukki rakkaat ñaar yooyu yonentu wax ne ku ko julli ci bés sama borom tabaxal la kër aljanna. yooyu ku ko julli am nga yool boobule, waaye ku ko julli wut dara du la ca fekk ndax diglewuñ ko ci anam ak war. xukmam mooy yuthaabu faa'iluhu imtithaalan wala yucaaqabu taarikuhu. ku ko def de ñu fay la ndegam topp sa borom a tax nga def ko, waaye ku ko bàyyi it dee su la duma ndax du farata. mandub moom la ñuy tuddee sunna, moom la ñuy tuddee masnuun, moom la ñuy tuddee mustahab, moom la ñuy tuddee nafl, moom la ñuy tuddee qurba, danañ ko tuddee marghub fii, danañ ko tuddee ihsaan. yii yëpp danañ leen tuddee mandub. mandub danañ ko tuddee sunna, danañ ko tuddee luñ sunnaal, danañ ko tuddee luñ sopp, danañ ko tuddee nafl muy naafile, danañ ko tuddee qurba muy ak jaamu yàlla, danañ ko tuddee marghuban fiihi luñ xemem ci moom, danañ ko tuddee ihsaan mooy lu ak rafetal. boo ko defee nag dinañ jàng ak yéen ay question ci mandub pour bañ a guddal danañ indi lu mat juróom-ñaari masala ci masailu mandub ngir jegeel dégg ñeel suñ bopp. masala bu njëkk bi mooy fadilatul mandubi, ngëneelam mooy yurfau al abdu bil mandubi ila darajatin aaliyatin inda allah. mandub dana tax jaam bi ñu yëgati ko daraja ju rëy rëy ci yàlla, maanaam ñu yëgati ko ba mu am daraja ju rëy rëy ci yàlla, wala ñu yëgati ko ba mu xàgg ci daraja ju rëy rëy fa yàlla. la cay tegtal mooy xadiisu qudsiyu ba, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawaafili xatta uhibbahu. yàlla mu ne sama jaam du ma jegeñ loo lu ma gënal li ma ko teg comme farata. looy wut a jege yàlla na fekk farata ya mat. di nga gis ku fanaan ci gàmmu, jóge ca gàmmu ga dem tëddi nelaw du julli fajar, juum na. doo jóge ci loo xam ne du farata tax mu faat loola farata. te yooyu dañ ko tudd rek, gàmmu la, conférence la, màggal la, visiter say mbokk la, dox dem xew la, yooyu yëpp yu baax la,
waaye bu ca tax nga faat farata baaxatut. yàlla mu ne li nga ma mën a jege li ci gën a gaaw mooy li ma farataal ci yow. mu ne bu farata yi noppee nag ngay góorgóorlu di ma jegelu ci ay naafila, nee na doo ca dëñ di ca nekk lu dul rek ne ma faf bëgg la, ay bu ma la fafee bëgg rek, nekk sa dégg yi ngay déggee, nekk sa gis gi ngay gisee, nekk sa loxo yi ngay songee, nekk sa tànk yi ngay doxee, soo ñaanee ma may la, soo ma musloo ma musal la. waaw góor ga mu ne bu yàlla nekkee sa yooyu yëpp mooy yàlla nekk na la rek. kon masala mu njëkk mi ñaari mbir lañ ciy jàngee: ngëneelu mandub ak daraja jim la mën a jox. ñaareel ba mooy mottali ak jàng gi muy jàng wàññeeku ak dammi farata. yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna awwala ma yuxaasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati salaatuhu fa in wujidat tammatan kutibat tamma wa in kaana intaqasa minha shay'un qaala unzuruu hal tajiduuna lahu min tatawwu'in yukmilu lahu ma dayya'a min faridatin min tatawwu'ihi. nee na li ñuy njëkk xisaab jaam, li ñuy njëkk xisaabal jaam bi yowmal qiyaamati ci jëfam mooy ay julleem. mu ne su julleem matee ñu bindal ko ba mat sëkk. su fekkee nag am na lu ca wàññeeku ngir négligence ak yu ni mel, sama borom ne xoolal leen ko ndax am na ay naafila yu mën a mottali lim sànq ci ay julleem, ci ay farataam. ñu xool. nee na summa saa'irul a'maali tajri ala hasabi dhalik. mu ne naka noonu jëf yépp noonu lay mel. bu dee asaka, farata ji sarax yu naafile yi ñoo koy jàng. bu dee aj, farata gi aju naafile ya koy jàng. bu dee kooru farata, kooru naafile ya koy jàng. moo tax def lu ñu sopp jara xër, jara taxawee. looloy masalaam ñaar, wala looloy masalaam mu njëkk mi. masala mu njëkk mi am nañ ci ñaari yëf. masalaam ñaareel mi ci wàllu yuñ sopp mooy hal yajibu itmaamu nafli ida shara'a fiihi. loo xam ne dañ ko sopp, soo ko xasee tàmbali ndax farata la ci yow ngay xàggali ko, ndax am nga droit dagg ko. boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari wax. wax bu njëkk bi mooy déedéet, mottali ko warut, su la neexee dagg, su la neexee mottali, ndax naafila ci nga sóobu. loo ca def ñu fay la, loo ca bàyyi kenn du la ca duma, kon soo ko bàyyee kenn du la duma. moo xam nga bàyyi ko aslan wala nga naafila ba ca digg ba nga dagg ko. ñi wax loolu lii seen tegtal mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne as-saa'imu al-mutatawwi'u amiru nafsihi in shaa saama wa in shaa aftara. nee na kii wooru gàtt nga mooy wooru naafila, buuru boppam la. su ko neexee xàggali, su ko neexee mu dog. waxu ñaareel bi ne déedéet, su ca sóoboo rekk amatul droit dagg ko. loolay madhabu abi xanifata. lii tegtal ci ñooñ abu xanifata mooy waxi yàlla jam wax ci suratu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ne wala tubtilu a'malakum, bu leen yàq seen jëf yi.
comme yàlla tere nañu ñu yàq jëf yi te sóobu nañ ci jëf ji sañuñ ko yàq ak waxi yonentu sallallahu alayhi wa sallam jam waxoon ki ñëwoon di ko laaj julli mu tuddal ko farata yi bam noppee mu ne ko hal alayya gayruha ndax lu dul farata yi war na ma yonentu ne ko déedéet sallallahu alayhi wa sallam illa an tatawaa laa illa an tatawaa déedéet lu dul nga coobarew ñu ne kon istisna muttasil la boo xasee dugg ca jullik coobarew dafay mujj nekk farata ndax soobu nga ca ndax yonent dafa ne déedéet lu dul nga coobarew mooy boo duggee ca jullik coobarew rek amatoo droit dagg ko nee nañ tamit min haythu nazar bu ñu ko settantalee it naafile dafay nekk farata buñ ko nisiree naka noonu tamit buñ ca sóoboo dafay mel ni nisir nañ ko boo fi waxoon tey jii ne nisir naa ne altine ju njëkk ci weer wi dama koy woor nisir naa ko sama digganteeg sama borom donte woor altine bi njëkk ci weer wi nekkutoon farata mujj na nekk farata mi ngi mel ni rek ki jël wirdu tariqa bam ko jëlagut nekkutoon farata ci moom waaye bam nisiree ne bés bu ne danaa tudd yàlla istighfar salaatu ala nabi laa ilaha illallah bu ci ne téeméer suba ak ngoon bam ko nisiree rek la nekk farata ci moom ñu ne kon boo sooboo ci naafila dafay mel ni nisir nga ko waaye jumhur tontu ne li waa kër Abu Hanifa te wax mën nañ koo tontu bañ xam ne taxawut ñu ne nu ngeen koy tontoo ñu ne liy tegtale ne lu xasanaat maanaam laaye ji liy tegtale ne yàqut xasanaat ya nga def mooy laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa maanaam laaya ji lii tegtale ne firiwul ne danga war a mottali naafile gi li muy firi mooy waroo yàq sa xasanaat ni ko yàlla waxee ci suratul baqara 264 laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha maanaam bu leen def loo xam ne dafay yàq seen sarax dafay yàq seen jëf yu baax yi lu mel ni saraxe ba pare di ndamu wala di wax ka nga sarax wax joo xam ne waroo ko wax ñu ne loolu la laaye ji jublu waaye jubluwut ne boo arrêté wala waroo arrêté naafile goo tàmbale ñu ne tamit istisna bi ci hadis bi istisna bu wér la waaye istisna munqati la moo yanam bokkut ci wax ji du istisna muttasil maanaam illa an tatawaa mooy waaw lii rekk mooy farata dara lu lii warut la waaye nag bu la neexee nga soobu ci naafila jumhurit ne bu dee qiyaas fa qiyaasun ma al faariqi ndax nizir du sax mukk lu dul ci baat nga ne nizir naa te waxi yonent ji dafa leer ne as-saa'imu al-mutatawwi'u amiru nafsihi kii woor kooruk coobare buuru boppama su ko neexee xoor su ko neexee dagg ñetteelu masala mi te dafa mel ni ci la ñuy taxawee ndax temps baa ngi gudd te bëgguñ mu gudd lool ànd ak timis a ngi bëgg a jot fii ci New York ay minutes rek a ci des ñetteelu masala bi ci mustahab mooy bu dee mustahab ku ko bàyyi juz'an deesu la mbugalit ku ko bàyyi jumlatan amaan nañu mbugal ko maanaam buñ ne nangam dañ koo sopp sunna la
boo ko bàyyee duñ la mbugal ñu ne waaye naam boo ko bàyyee benn waaye boo bàyyee woon yi nga xam ne dañ leen a sunnaal yëpp daf lay yóbbu ci benn niveau nag bu very low bu mën a jur sax mbugal mi ngi mel ni ku xam ne dafa taqoo bàyyi witr. imam Shatibi rahmatullahi alayhi def na ci benn qaayida nee na jëf su dee sax dañ ko sopp ci xaaj dafa war ci lépp anna al fi'la ida kaana manduban bil juz'i fa huwa wajibun bil kulli mu ne loolu ci la ñuy déggee waxi limaamu Ahmad jane man taraka al witra fa huwa rajulu su'in wala tuqbalu shahadatu nee na koo xam ne du julli witar mukk nee na kooku nitu ñaawteef la kenn warta nangu seedeem ndax manduhut mel na ni am nañ ay minute pour indi masala rabia mi ñu indi ko bon ñu ne tamit al mustahab mutafawitu rutbati luñ sopp dafa rawante ci daraja maanaam yiñ sopp yëpp yemuñu bi ci gën a kawe mooy lu yonent bi taqoo woon sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne daanaka mosu ko bàyyi lu mel ni sunanu rawatib yiñ tudd ci njëlbeen mooy naafile yooyu ngay def balaa ngay julli farata wala boo ca paree ñaareelu darajaay mustahab mooy loo xam ne yonent bi léeg-léeg la ko daan def léeg-léeg mu bàyyi ko lu mel ni jullik yoori yoor wala fi di ko wax fay nange julli gu am solo la nag am na ci yenn dëkk yi nag fa ñuy wax ne gune gu koy julli fay gaaw a dee waaye loolu ay waxi kasaw la ñetteel bi ci masalaam ñeenteel mi maanaam ci rawanteeg rutbaay mustahab mooy lu nit di def di ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu yu ñuy naan ak yu ñuy sol lii de yonent bi bëggoon na ko daan na ko naan nii la yonent bi daan naanee lii de yonent bi bëggoon na ko daan na ko sol loolu la ñuy tuddee maanaam ni yonent bi daan naanee ak ni mu daan soloo ci niki naanee ndeyjoor wala dégg nga soloo ndeyjoor yooyu sunna la yu ñuy topp waaye nangam yonent bëggoon na ko di ko naan nangam yonent bëggoon na ko di ko sol nga ko coy topp loolu la ñuy wax as-sunanu zawaid mooy sunaay ndollal masalaam juróomeel bi mooy mustahab lay taayal waajib la mooy képp koo xam ne foo ko fekk ma ngay topputoo mustahab yi xamal ne du sàgganee farata koo xam ne fu mu toll mi ngi topputoo jullig naafila xamal ne du sàgganee jullig farata kuy koor gàttangal xamal ne du sàgganee weeru koor naka noonu kuy joxe sarak toujours du sàgganee azaka waaye kuy sànq mustahabaat yi boo moytuwul rek mu sànq farata yi moo tax toppatoo mustahab yi daf lay dimbale assurance la garantie la pour nga mën a toppatoo farata yi masalaam juróom-benneel mi mooy sunna ci làmmeñu shaari'u ki yàllaa ko yonentam sallallahu alayhi wa sallam moo gën a matale sunna ci làmmeñu fuqahaaw yi ndax sunna ci sharia mooy yoon mooy at tariqa mooy manhaj boobaa dafay yóbbaale farataak sunna yëpp mooy li yonentu sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man sanna fi l islaami sunnatan hasanatan ak ibnu abbas ba mu jullee néew daal di biral fatiha ga daal di ne innaha sunna la loolu mooy yonent bi def na ko maanaam njubal yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam kon nag sunna ci shari'u mooy yoonu yonent bi ni ki mu wax ji mu wax ne fa man raghiba an sunnati fa laysa minni mooy ku bàyyi samaw yoon boobaa sunna foofu du firi luñ sopp du firi naafila mooy firi l'islam lépp ak la ci aju kon nag loolu jara xàmmee la maanaam sunna ci fiqhu bokkul ak sunna ci yeneen domaines yi niñ ko waxee woon démb rawatina nag sunna ci làmmeñu shari'u dafay matale diine yépp juróom-ñaareel bi
te ci la ñuy taxawee niñ ko diggee woon alhamdulillah mën nañ koo matal mooy yenn boroom xam-xami fiq yi dañoo taqalee diggante masnuun ak mustahab luñ sunnaal ak luñ sopp ñu ne al masnuun ma habata bi dalilin min ash-shar'i luñ sunnaal mooy loo xam ne sax na ci sharia saxu maanaam dalil am na ci ne sax na ci sharia moo xam alquran la moo xam sunna la mustahab nag mooy loo xam ne sax na waaye farluk fuqahaaw yi ijtihaad ci la saxeewut ci dalil waaye li lëng te li ëpp ci borom xam-xam yi wax ko mooy luñ sunnaal ak luñ sopp benn lañu hada wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد ICFA Institute Al Madina Travel Salum Jidda SeneInfo International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Muhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bii di seen diine